bàyyi leen bu nit faatoo bésub saras sa ngeen wàcce kaamil bàyyi leen bu nit faatoo bésub saras sa ngeen wàcce kaamil ñu déglu Sëriñ Salam bu Njaareem wax ñu kon ne waxtaan wi. ba tey itam ñaa ngi def loo xam ne lii ak réer la ngëlamte la. nit faatu bésub saras ba ñoo nañ ko jàngal kaamil. ngëlamte la ndax kaamil bi tribunal la. buñ ko jàngalee néew bi ba noppi. dañ koy def keroog néew bi ne ko sab attee gi bu ko fekk bu faatu di jëm àjjana la jëm bu ko fekk mu faatu di noonu xawaan ba la jëm nit ñi nag defe ne day texe waaye da koy lakk ci mu gën a aay ci moom nag ci jàng ba noppi xam ne yàlla wax ak lu mu digal li mu tere dëgg ci tànkam di taxaw bakkanam kooku la gën a alal laa ilaha illallah téere bi nit ñi nag léegi loolu kon ñoo ko déggandoo Seydina Salam bu Njaareem dafa wax ni ba tey nit ñaa ngi def loo xam ne ak réer la te it ak ngëlëmte la mooy nit faatu bésub sarax ba ñu ne nañ ko wàcceel kaamil nee na bu ñu ko jàngalee kaamil bi tribunal la ci moom bu ñu ko jàngalee pare maanaam dañ koy teg ci kanamam ni ko saf àttee ngi nii bu ko fekkoon mu nekk ci lu baax da koy dugal àjjana bu ko fekkoon mu nekk safaan da koy dugal safara waaw nit ñi nag dañoo yaakaar ni da koy dugal àjjana waaye da koy lor da koy lakk ti mu gën a bon ci yow moom nag mooy ki nga xam li yàlla ko pare mu teg ci tànkam di doxee bakkanam ci kooku la gën a ci kooku la gën a aay kon ñoo gisandoo Seydina Salam bu Njaareem nag ba ko suñu laa jóg waxee ni ko yool bi yaa koy moom waaw neexul waaye yool bi yaa koy moom la mu ca teg mooy yool bi maa koy moom waaye bu ma sañoon ñu xam ma ndax xam na ni bu ko jaan ñi xamee gindeeku gindi googu nag mooy lii Sëriñ Salam bu Njaareem ñëw jamono pour dimbali jaam ñi xam nga ni histoire ba àdduna sosoo ba léegi suñ maam yëpp ku ci faatu bu dëgg ba payi day ñëw toog di wàcc kaamil te Sëriñ Salam bu Njaareem wax na lu leer naññi waaw li mu wax dafa leer naññi suñu boroom xamal na ma lu ñëw lu ñëwagul waaw nga xam te ne si jëmm la joo xam ne suñu boroom ko fi indi ndawal yàlla la daal di ñëw pour dimbali jaam ñi waaw wax na ni kaamil Serigne Saliou Dieng nee na bés ab dëj am na kaba bàyyi maawa ngom moo la doon dëjal ci kaba bi mu duggee ci néeg ba génn yoor gi noonu rek gis ñu jàng kaamil mu ni kaamil de baax na waaye fi daaw moo gën ndax fi daaw mooy xawma lu mu def jéggal ko kaamil mooy atte ko ci jëfam te koo xamul lu mu def waroo koo ñaan ñu atte ko ci jëfam kon nag nañu bàyyi dëkk yi nii dem di fa wàcceel ay kaamil waaw nañ bàyyi loolu du lu baax ci néew yi de waaw ki mu gën a bon ci moom nag mooy ki xam ne yàlla wax lépp teg ci bakkanam loolu nag wax Sëriñ Salam bu Njaareem la waaw fi daaw nag 12000 basmala fi daaw la te loolu yomb na dëj boo dem baas ba rek lu mu bon dina am 12 personnes yu fa nekk yor course ku ci nekk ngeen sas ko ni ko defal 1000 basmala ñu toog maasee defal ko 12000 basmala suñu borom jéggal ko waaw 12000 basmala rek fi daaw la wala sax maanaam bu dëj bi maanaam ku ci nekk rek fexe ko defal naafila waaye daw lii wala ñu toog def sàppe defal ko naafila gaa yi jiite ñaanal ko Fatiha ayatul kursi alhaakum takaasur ak fukki xul ak benn ndaake Fatiha alhaakum ak fukki xul ak benn waaw yéene ko yool bi suñu ba mu jéggal ko waaw jël ay ñam saraxe ko togg yàlla jéggal ko looloo fi ne de waaw looloo fi ne waaw am na ci témoignage yi am na dëj boo xam ne suñu dafaa dem Sëriñ Salam bu Njaareem fekk leen ñu wàcce kaamil mun leen bu kaamil bi àgg muy def ñu ko yóbbu sawara bu kaamil bi àgg ñu ko yóbbu sawara ndax fii nii weex yow am na soxna su nekk ca waañu di togg ca togg ya moom jëmm ji ngeen dëjal tey dañoo mooy yàlla waaw arrêté leen kaamil bi loolu bi yàgg na koo def waaw moo tax sa waaj amul morom waaw janoom nit xam mbiram xamal na ca moom loolu dootul zahir baatin lay wane waaw dem ci sëg su lu ne toog ñoom di waxtaan ak ñoom loolu dootul zahir baatin lay wane waaw jànguloo ba siin taroo fóor yi ku dent bu yàlla samay àggu fa nan déglu wax jooju ànd ak ñoom di waxtaan ak ñoom loolu dootu saayir baatin lay wane dem bi jeg toog ñoom di waxtaan ak ñoom loolu dootu saayir baatin lay wane yàlla ni sa mbiram xam na ne ci moom loolu dootu saayir baatin lay wane jànguloo baatin taroo fóor yi pour diggante buur yàlla sax may yëggu fa dëgg yàlla fóor yi xam nga lu ñu xam masala la ñu xam waaw masala moom la ñu xam ak i binité ak i sariya man nag sunu borom xamal na ma lu dikkagul xamal na ma lu dikk ndeysaan dëgg ah yàlla koy bàyyi